asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yi ak mboolem fu ab murit ne yaakaar sëñ Tuubaa ak bokki réew mi ak ñëpp ñu ngi am mbégte di nuyu ñëpp jataay bi nag ku ko gis dina xam ne lépp mbégte la ak xéewal ak tawféex ci ay dongo yoo xam ne fas sañu yéene la ñuy jaayanteeg sëñ Tuubaa dëggu ci ñoom ñu fas yéene jëfe ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi toogal Serigne Touba yaakaar naa ku ne gis na jataay bi amoon démb ci Daaru Minan ci ziyaare bi nga xamante ni suñu bokk yi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos am nañ ko sëñ Yuusu teew ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom itam ci jataay ba mu am kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko joxe ko ndigalam loolee nag bi ñu xëyee ñoqiwul léegi nii ci tàkkusaan moo ñu jiite tàkkusaan ginnaaw waxtaan wu am solo woo xamante ni def na ko waaye itam la mu doon feddali mboolem ña fa teew di jëwriñ di ñu topp ci seen ginnaaw xamal nañ ko ne ko li nga bëgg
suñu borom def na ko sëg bëgg rek lañ doon dàkk ndigal lii nga joxe noo ñu ko mën a jëfee ni nga ko bëggee di nga ko amee nu kawee su njort ne ko nag ñi ngi dem gise waxtaan waaye bu ñu dellu seen ndam rek lañ lay indi looloo waral ba ñu jógee fa sëñ Youssou ak délégation bi mu àndaloon ñu wàcc Daaru Xuddoos ca daara ja fekk fa gaa yi waxtaan ak ñoom it bu ñu jógee ñu daal di agsiwaat fii ci daara ji ba fii ñu ne ñu ngi toog ci bureau sëñ Youssou mi nga xamante ni mooy jëwriñ daara ji loolu lépp nag ngir dàkk bëgguk sëñ bi ak fas yéene am pas-pasu wane ne ndigal li mu digle fas nañ ko yéene jëfee joxoñ bi mu joxoñ fas nañ ci yéene jaar ni mu ko bëggee fas nañ ko yéene defee kem ni mu ko bëggee ndax loolu rek ñu booleeg sëñ Tuubaa bu diglee ñu def lu mu santaane ñu teg ci suñu bakkan ba keroog loolu di sotti kon nag yaakaar naa ne loolu tawfiix ji ñu koy santee nag muy ndimbalam ak xéewalam tàbbi na ci ba xol yëpp nangu nañ ko kenn ku nekkit buñ la bàyyi woon yow kenn nga jëf ko rawatina bi ñëpp àndee ngir fas yéene jëfe loolu kon nag yaakaar naa loolu mooy jataay bii rek mooy mbégte mi te ñu xam ne ginnaaw bu ñu jógee ci moom la jullee fa tàkkusaan mu jiite ñu joxe ndigal ne na kuréel bi jàng inna laa maana bi ñu noppee mu ñaanal ñu ñëw ak si jataay bi kon yaakaar naa dinaa jox jëwriñ yi ñu yëkkati kaddu yoo xamante ni li muy firndeel rek mooy wane lañ ko wax ci jataay ba ne fas nañu yéene nañ ko waxee teg ci suñu bakkan ak suñu tànk ba mu am ñi nga xam ne la ko bëggee te ci ñaan ndimbalam ak tawféexam ak jàppaleem ba nim ñu ko digalee ñu defe ko nu kawe ni nga xamante ni la ko santaane. kon auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barka borom Tuubaa kon Serigne Mbacké Thioune mooy kaddu di jëriñ Hizbut-Tarqiyyah Daaru Xuddoos kaddu yi nag lañ si njëkk a tàmbale rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin ne xam ne ci defe gu tedd gi sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa moom la ñu ubbee kàddoom tey ku ne dégg na ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee sànq rek démb ziar bi nga xam ne def nañ ko mu juñu fi juñu yu bare yoo xam ne matal na sëkk ci wane ne dañu bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo loolu it tey mu wéy si loolu wooluñu jox ñu ndigal lam ñu jox nag weesu lenn rek lu ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa ànd gu sell gu sincère boo xam ne yokk la si yoon wi day yokk doole gën a mën a doon mbégg murit yëpp ndax ñëpp fu ne sawaroon nga lu mel nii foofu it lañ seere si moom rek moom lañ si faat waxaat nit du wedd boppam te yaakaar naa soriwul démb rek lañ ko seeral mooy dañoo jaayante ak moom te jaayante googu jiitu na taxawaay bii mu toog ba mu doon suñu sëñ Tuubaa jiitu na tey xamal ko it ndigal rek dañuy fas yéene defe ndax ay murit lañ te sa mën a taxaatal rek kon sëriñ bi ndigal li muy jox ak lu mu mënti doon it jekk nañ ngir incha allah taxaw si jëfe ko ànd ba liggéey bi nga xam ne moom la bëgg ndigal li nga xam ne moom la santaane ñu fas yéene ko jëmmal ko ba nii ñu ko waxee rek bu ñëwee indil ko ndam lépp doon ni mu ko bëggee noo xam dana kawe njort murit yëpp zahiran baatinan jërëjëf tawfiq tey si barke Cheikh Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi ziar mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp di jotlee kaddu yi cant rek kaddu yi cant yi li ko waral mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la yàlla suñu borom defal loo xam ne jagleeg boppam la waaye jagle googu dafa mel ni yóbbaale na mbébétu ñu baax ñëpp mu sottee ci moom nun ñu am tawféex yi nag mu doonal ñu ci dara ab murit moom ku ne xam na ne ñeenti sart yi nga xam ne ci la murit di dox ñun ñi ñëpp moom moo ñu atte as-sidqu fi mahabbati cheikh moom moo ñu tënk su moom te saalu amrihi xay su warat lu mu digle nga def lu mu tere nga bàyyi tarkul i'tiraad salabul ixtiyaar kon ñun defe naa daje nañ ci kàddu yi nga xam ne sëñ Mbàkke wax na ko benn la rek démb wéy na tegatu la ko ëllëg tegagu la ko tey rek la lii sëñ Muntaxa wax tey nee naa ko dinañ ko jëfe balaa ñuy xalaat dañ koy jëfe ba noppi dogu ci ne waxaale nañu képp ku bokk Hizbut-Tarqiyyah ne doo woote mukk ju boole suñu bopp muy jafe ci ñun lu tax du jafe mooy xam nañ ne mooy dooleel lislaam xam nañ ne lislaam soo gisee néew doole gu am
wala mu mel ni suñu borom dafay seetaan ñoo xam ne amuñu ngëm ñuy mel ni ñuy sonal jullit ñi dara waral lu ko ludul jullit ñi waroon boole seen bopp dox ab diir kenn ku ci ne di xool boppam sa jëmm nag da nga koy fàtte teg jëmmi Serigne Touba mi nga xamante ne ñun ñii ñëpp dañoo jaayanteeg moom ne ko jébbal nañ la suñu bopp àdduna ak alaaxira loolu soo ko waxee dañ koy dégg waaye soo ko jëfee sëriñ bi jàpp ko atte la tey layal la ëllëg loolu kon defe naa moo nu booleeg sëriñ bi ñoo ngi sant nag ñëpp mbokki taalibe yi man yàlla dafa dogal bi ñu defee ziar bi ña ngi délégation ba ngeen yabaloon ñu ñëw fi képp man dafa doonoon loo xamante ne fi saasin la ñu def suñu waxtaan ne hal jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan lu baax moom lu baax lu gën a baax a koy fay ñu jàppoon ne dinañ ca jéem lu baax waaye ndigal nag daa gën lépp faf ñu am ci ndigal loolu nag fi ñu toll nii nanu xam ne dootuñu tàggoog moom ba bu ñu wuy ji suñu borom waaw boole nañ ñu ndax noog mbooloo yeneen yi nga xam ne sax boolewuñ ñu nii te ñuy mbooloom lislaam ñoog ñoom ñoo bokk bëgg ñoo bokk bañ rawatina yéen nag dañ ñoo boole waar ndax yéen fii ngeen soqi ko ci coobare suñu borom mu am loo xamante ne yëngu jamono la ak melaw doomu aadama ak lu ne jaar na fi waaye loolu lépp li am solo kenn ku ci ne na ko jiiñaat boppam ndax sëñ bi dafa wax ne ñaar rek moo am in raaytallah fi kulli shay'in wahabaka laahu xayra kulli shay'in mbir mu ne boo ci gisee suñu borom yiw rek nga cee gis mais boo cee gis doomu aadama yow suñu borom da lay rëcc kon loolu kon ñun noo ngi santaat sëriñ bi di santaat Cheikh Mamadou Mountakha bu wér ci taxawaayam bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di sant nag sunu jëwriñu tedd yi tàmbalee ko sëñ Moustapha moom sëñ Mahamadan ku ne xam na ne moom dongo yi rek ko ñor ak xaside yi fépp foo xam ne ñu ngi fay warmal xaside yi di ko fa dundal dinañ ko xam dinañ ko fa miin amul nag beneen bëgg wala beneen jublu kon yàlla dafa dogal moom lii doonoon ak bëggam ñu tase ca sëriñ bi mu fekke ko sëriñ bi jataayoo naag moom jataay yu neex tey kon tey jii mët na seere yàlla na ko fi yàlla yàggal moom ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci xaside yi mel ni moom ndax loolu lu am solo la mooy sunu ngànnaay sëñ bi moom nee nañu yéen seen liggéey mooy xaside yi sëñ si dooman Mbàkke moom jëwriñ la ci Hizbut Tarqiyyah ñoo àndoon bi ñu dem ci si Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon lii daal laa doon dolli ci ay kàddu sëñ Mbàkke di sant nag bu baax di sant ñëpp di wax nag képp ku bokk Hizbut Tarqiyyah moom na la wóor ne benn baat rek la amul ñaari baat amul tamit waxtaan woo xam ne dina wuteeg li ma wax sëriñ bi li mu wax la ñuy def deesu ci teg baat deesul xool it noo koy doxalee nen lu dul nga feeñal ci sa yéene ci gën koo yéwénal ki ci mën nag ci gën koo yéwénal ak gën a fexe nu muy gën a dëgëree rek koo xam ne deesu ko fayee lenn lu dul ngërëmal sëñ Tuubaa yàlla buñ ci kenn ëppale jërë ngeen jëf barke borom Tuubaa اليمن واليسر وخير سددي بخير زين غدا
سددي أربع كل ذكر الهدي المالك المكرم المتهدي بعد سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي بعد سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي بعد سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي بعد سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي